ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. gisee loolu ak lan la mën a jur ci Sénégal. bon li mu mën a jur mooy dekkal la woon 82. mais 82 nag da ngay fàttaliku ne amuñu woon ñoom Ousmane Sonko Casamance. amul woon ku am envergure bii nga xam ne tey moom la Ousmane Sonko dajale autour de lui. suñ borom nag defal ko xéewal. Baye ja di Casaase waaye yaayam di bawal. Contrairement ak Ablaye Wade xam nga ne Ablaye Wade yaayam mooy Casamance. Ablaye Wade fi ne nii bu ñuy wax joolaa sax moo gën a doon joolaa Ousmane Sonko. booy xool. ndax ndayam Seynabou Dabo non soose wala joolaa xam naa benn la ci doon yaakaar naa mais Oudoukar la dëkk. di Casaase. muy Seynabou Dabo yaakaar naa soose la. tey foofu da ngay gis ne Ablaye Wade maanaam ñaari mélange yooyu loolu am na lu mu ko juróoloon ba Ablaye Wade sax doon nga gis am nay jamono. ñu bëggoon ko def rebelle di ko giiñ ak rebelle moo tax yi ñuy def nii. ñenn nit ñi manque de culture générale mooy tax ñu yaakaar ne. dafa bees maanaam lu yees la fekk na du lu yees lu yàgg am ci réew mi la Ablaye Wade traité nañ ko fi de rebelle. traité nañ ko fi de terroriste. parce que doon nañ ko giiñ naan entre jamonoy événement naar yi. Kadhafi daf ko jox benn. ay ngànnaay pour mu ñëw pour déstabiliser Sénégal yooyu yëpp am na fi. mais da daan nekk ci kii kon yi nga nekk di gis nii mooy. li ma ciy ñaan rek mooy le fait que Casaase yi ñoom comprendre nañ. maanaam ne Macky Sall jarut ñoom ñuy mer. ba mer moomu di leen yóbbee Sénégal di yàquwaat wala yu demee noonu. te Ousmane Sonko it saa su nekk bu ciy tontu di tontu ga ca war. fi ñu ko bëgg a bëmax du fa dem mais loolu day lu ñaaw. ñi ko war a gën a kaas. mooy tey ñii nga xam ne dee bawal. wala ñu doon ay saalum wala doon ndax nit ki am na loo xam ne nit ki bu ko jógoon di ko ñaawlul boppam wala di ko kaasal boppam la muy jur ci yàq mooy ëpp. moo tax ñu mel ni ñun ñoo war a reeteet loolu. ñu bàyyee ñu benn Sénégal bi damay wax ne Sénégal gi ñu nekk nit ñi ni ñu bëggee jàmm. bëgg feet bëgg l'islam bëggante soppante. ko jiite ba noppite amul jàmm yow yaadul nitu jàmm. ñun ki ñu jiitee tey jamono bii. man jàpp naa ne du nitu jàmm ndax li ko suñ borom may yëpp may la ku mel ni sëñ Muntaxa nit ñëpp déggal ko mu yeewoo foofu xam nga maa ngi koy wax keroog ma ne sëñ Muntaxa bi ko wal fajiri seeti jee mu ne leen yëgewuma ko woon nii maa ngi juum daal di jël juróomi tam daret jox leen maanaam 5 millions ngir barkeel loola rek bu fekkoon ne jiitu réew mi président Macky Sall teg na fenn sëñ Muntaxa warmaal na ko bu ñu noppee wal fajiri liñ ko teg dañ koy teggi waaye nag li ñuy faral di wax am na alal yooyu wala am na am yoo xam ne nii mënut a jaamu yàlla maanaam ndax nit ki da ngay yegg fenn ci cànkute goo xam ne nii day mel ni rek aller sans retour ngay nekk kon ku am sëñ Muntaxa ba pare maaseeg moom ay jamono yi mu jiitee xilaafa gi ak ñeneen ak yooyu ànd ak loolu mënoo am réew mi mënta am jàmm président Macky Sall moo war a xoolaat toogaayam mais ci kiiwu Casamance dama koy wax rek comme sénégalais bu ñu tëj parce que ba ñu tëjee gawee kër Ousmane Sonko nit ñi ne pat li jëntiwuñ ko rek buñ gawee Casamance kenn warut a naqari kenn te loolu mooy gaw ndax booleetuñ leen ci réew mi ak yu demee noonu foofu laa ci mën a yam parce que bu transport kooku tëjal ko bateau yoo xam ne nii ci jamonoy Abdoulaye Wade am nañu Aline Sitoé Diatta ginnaaw bateau la Joola bi mu suuxee am Aline Sitoé Diatta ñu ne déetawaay nga am agay ñu ne déetawaay nga am jompañ ñetti gaal yooyu nga am ko ba pare ñu tënk ko nanga wut a dem kooku isolement la waxantuma la ak yi ñu wax ak yooyu maa ngi leen di masaw di leen wax ne daal nañu jàppee di jàppe seen bopp ay saa Sénégal xam ne Sénégal ñun ñoo ko moom ñun dañuy sax ñaan yàlla Afrique doon benn ndax li ñu yor c'est des micro états yoruñu ay frontières ay barrières la ñu dañu war a dindi barrières yi te man li ma gëm mooy frontière dafa war a naturel bu naturelul rek kooku yaag moom yéen a bokk lépp man moo tax man dama am yéene yi Mali les Guinée Mauritanie Sénégal yëpp nekk wenn réew maa ngi koy gént te yàlla moom ko yàlla may ma fekke ko bala ma ñibbi barsàq ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo